amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. gërëm leen sant leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di 5M TV Sénégal mbokk internet yi jotaayu xibaar yi dañu koy daal di tàmbale ak lu bees li nga xam ni ñu ngi koy tudd ci 94 milliards yi nga xam ni dossier boobi nag yàggoon na waaye mu mel ni leneen nag judduwaat na ci nag ci fukki fan ak ñeent ci weeru octobre atum 2024 ñi nga xam ni ñoom ñooy njabootu Ousmane Mbengue nag ñoo jug di sàkku rek ni dañoo bëgg jot seen suuf bi nga xam ni nangu nañu ko ca ñoom tax nañu daal di rek def plainte contre X jëm ci wàllu njuuj njaaj nag tax na avocat bi di maître Assane Diomba Ndiaye di leen layal nag moom xamle na ko ni nag fi mu nekk ni plainte bi def nañu ko te rapport bi fa mu génne mooy ca OFNAC di office national bi xeex lu jëm ci wàllu guerre ak lii nag di fraude moo tax fi mu nekk ni nag ñu daal di koy fësal tax na sax Ousmane Sonko mi nga xam ne nekkoon na ci kujje gi ci wàllu politique doon na àddu itam jëm ci lu nu mel ñeel Mamour Diallo mu mel ni loole itam kon tey jii moo gën a fës nag ñeel itam njabootu ki nga xam ne ñoom ñooy nag laaj seen terrain yooyu lu toll ci 258 carré ci wàllu hectare foofee ca Rufisque fi mu nekk nii la ñu bëgg mooy kon ñu jox leen suuf soosee nga xam ne moom la ñu moom ginnaaw kon ñàkk déggoo bi amoon ci njabootu Ousmane Mbengue ak ñii di Djily Mbaye mu mel ni kon leneen li daal nag moom ma ngay rek daal di wéy ak ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko ba mu cay wax ak Tahirou Ndiaye ba ci Mamour Diallo.